àndaat ak yéen ci bis bii di dellu nag di beral cant ak ngërëm a Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul moom mi nga xam ne bërki démb dama ko ci bi weer wi teroo muy jas bu boobu ñu jàng waaye dama ko ne xaadimu nabiyuna lu bëgg a dikk nag barkeelu tuuti rek ci waxtaan ci guddik Seydina Mouhamed di guddi goo xam ne képp koo xam ne ab jullit nga war nga bis bi fu mu la fekk nga jaay nelaw wàcc lal ngir rasulillahi guddi gi fu mu jotee rek nu jël diiru guddi gi diiju màggaleeku Seydina Mouhamed bëgg ci nag barkeelu ci tuuti rek ci guddi gi di moom Seydina Mouhamed bu ñu ca jàllee it nu waxtaane tuuti rek ci wàllu actualité ci sunu mbiri àddina luñ ci mën a dolli ko ci sunu jamono di waxtaan woo xam ne mooy li nga xam ne su ma sañoon ñi fi borom réew yabal léegi ñu teewe woon ko waaye nag danañu ko dabu ñoom fi ñu ko war a daboo ci man ndax bu nu xoolee ne Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul bi nga xamee ne nee na bërit rek ci kaw suuf taxaw ci la léppam mujj di rasulillahi ndax boo xoolee ca ay waxam ndax ma ngay wax naan xattatu rabban kariman an akuna xabdan xadiman lil xayri xalqi fi zaman neen dama signé woon ak sama borom ca xalimul arwaax di contrat boo xam ne ma fas yéene doon ab jaam boo xam ne damay doon liggéeykatub Seydina Mouhamed sama diirub dund ci sama bakkan liggéey boobu nag nga xam ne moom la sëriñ bi di wax tagg yi mu tagg ci xaside yi lenn la ci xaaj boobu ca laa gu tar nekk ci seeni biir wax raay iya moomu nag sëriñ bi mi ngi ko taalif ci ay sësin te mooy junni at ak ñetti téeméer ak fukk ak benn ci ginnaaw gàddaay gi dawaanaha fil maskani tuuba xarasallahu taala bi jaahi mamduhi sallallahu alayhi wa sallam xaama ahdata xasara salaasata mi'a wa alf min hijrati man lam yaskunu fi lmuduni fi lmaskani tuuba zalika alxibadati subhanahu allahu taala bi xikmati sallallahu taala alayhi wa sallam wa minha ra'iya mu ne ci atum junni ak ñetti téeméer ak fukk ak benn nee na ci la jël xasida gii di ko taalif ci dëkkam bu sell bi nga xam ne moom la yàlla aar muy Touba al Mahrousa nee na Touba googu it dara taxul mu sanc ko lu dul liggéeyal yàlla képp ak fas yéene faa liggéeyal Seydina Mouhamed nee na loolu lii moo tax mu sanc Touba nga xam ne it ne ci jamono boobu ma ngay wax naan zaliltu xaabidan xadimi rasuli min xaama aysasin ilal xaama rahil nee na ci at mii ci laa nag daal di doon xaadimu abdallahi wa rasulihi nee na nag ci at mii ci la doon xaadimu rasul nee na nag ba nga xam ne ba keroog nag yàlla di wëlbatiku nag àddina di tukki nee na du ma mës a dañ ci doon xaadimu rasul sëriñ bi mu koy bind dafa mel ni moom nee na am na fu mu jëm te yëg na ne dana fa yegg waaye nee na am na ñoo xam ne danoo jug ngir gàllankoor ko yëkkati it ay pakk jëme ko ci kawam te moom ci boppam it mu fasoo ak yegg muy xasida ak ra'iya
moom lay wax naan xalbi lahu fi lxitaabi jismi takraaru li annahu lil uda wa nuuru jaraaru Sëriñ Tuubaa dafa wax de nee na sama xol dafa jug nee na dafa jug rek tàmbali nee na di yedd nag sama yàpp yaram nee na di ko baamu rek di ko takraar rek di ko baamu rek ndax nee na moom xol bi musta dañ ci ak jub waaye nee na am na leer guy dox ci moom rek waaye bàyyiwu ko mukk nag di feeñal nag ak tàyyeel ci bañ lan nee na yaloomu gis mi yaada ban fil julur si bila hilmin wala amalin wanaasu xaraaru mu ne moom xol bi nee na mi ngi yedd yàpp yaram wi ba di ko yedd nag ba faw ci toog gi mu toog te jugul sàkk jiwul ab xam-xam ba mën koo jëfe nee na ndax ngir lan bakkan bi di ko gàllankoor te nee na bakkan bi ci boppam it nee na ku bew la kuy gàllankoor la mazala lil xayriyat wa yazbu wali saadati da ban wax waxaraaru mu ne ba tey xol bi moom nee na dañul ci di ko woon ak jëmee ko ci ak yiw nee na it di ko jëmee nag ci ak texe di ko xëcc waaye nee na it mu am ay gàllankoor rek nee na it ngir du dara nag lu dul rek nee na bakkan bi ci boppam it rek daal di ba tey rek nee na am ak dëgër bopp yàllaamu wawa fi harin wa fi kabalin biizni rabbiya wal mahbusu mibraaru nee na it moom xol bi it nee na mi ngi wéyal lii boo dee dégg sëñ bi di ko wax it sëñ Tuubaa dafa gis ne képp ku mës a jug jëm ci lu baax li lay gàllankoor yëg-yëg boobu rek nga xam ne lii mboolem borom xam-xamu tasawuf fi gis nañ ne lii mooy gàllankoor bakkan moom la jël nag di ko def exemple boo xam ne ku ci jaar yëg-yëg yooyu da nga ko mën a dindi ba yegg mu ne waaye ba tey dañul nee na xol bi nee na nag di ko woo rek jëmee ko nee na ci ak ay yiw xol bi di wommat yaram bi rek di ko jëmee nee na ci ak yiw di ko xëcc jëmee ko foofa nee na yaram wi it nee na it mi ngi ci ak nooteel nee na it ak ay jéng yoo xam ne waaye nee na it dañul ci moom suñu borom it loolu ci ndigalu suñu borom rek la amee mooy li borom xam-xam yi di wax ne alxasanaatul abraar as sayyiaatul muharrabun kiy doog a jug jëm ci yàlla li mu jàppee aw yiw lu xaraam la ca ña àgg ba sës nee na it ni ki tey jii man xaadimu rasuul nee na jël naa sama jëmm jëmee ko ci yàlla nee na di ànd ak nag di tuub jëm ci moom nee na ci tuub goo xam ne nee na ki may jéggal ku ma jege la lool ci jéggale ji di yàlla mu ne ko da nga ma jéggal nee na ko da nga ma jéggal bàkkaar boo xam ne it ne jël naa ko te jëmee ko it ci ay jéngi-jéngi ci daraje yi nga xam ne nee na toog gi ma nga xam ne toog gi ma toog ci bañ a dem ziyaari ji Seydina Mouhamed nee na gàcce la ci moom nee na toog gi nga xam ne da koo toogoon bañ a àgg ba Makka ak Madina nee na daa mujj sax ci yooyee jamono doon gàcce ci moom biman yuxaatibuni fi zawri rawdati baytaani min xawli man bil xurfi ammaaru nee na ci daraje yi ki nga xam ne nee na am na ñaari bayit ci bayiti gaañu baax ñi nee na ñi ngi wax ak man ci wetu barabam bu tedd ba ca Madinatu Munawwara di Seydina Mouhamed nee na ñaari bayit yooyu mooy lan zurman tuxibu wa in satabika daaru wa min dunihi sawlun wa awxaaru la yananaka budun min ziyarati innal muxiba liman yaxwa nee na ma nga naan nee na bayit yooyu ñaari bayit yooyu nee na ñu ngi koy soññ naan ko del ziyaare ji
ki nga sopp donte këram dalaa sori donte nee na diggante bi it ay dex ak i def cee dox ci diggante yi ak i tund ak i pénc ak i xur nee na mu ne ko del siyaare ji ki nga sopp nee na ko yow sama borom maa ngi tuub jëm ci yow ci mbooleem loo xam ne wax baa jëf la ju mës a tukkee fi man nee na mbooleem loolu lépp nag mu ne jubale naa sama jëmm jëmee ko ci yow yàlla tey nee na di sàkku nag ci yow ak njëggal ci mbooleem loo xam ne lu mel ni bàkkaar la wala loo xam ne nag ayibal naa ko nee na loolu yi lépp nag niki tey ji maa ngi la koy jéggulu wajjahtu wajhi kal yawma murtajiyan kawni ladayka kaman hajju wa man saaru nee na ko di jubale nag sama jëmm jëmee ko ci yow tey ànd ak nag di yaakaar fi yow lu mel ni nag nga boole ma ci ñi nga xam ne dañoo aji baa ñu ziyaare ji rawdub Seydina Mouhamed ba ca Màkka habli bi fadlika ya waabu ya maliki kawni ladayka yaay ki ma moom nee na moom mooy ki ko moom nee na ko it nga jël ma nag nga def ma it jël sama ruu def ruu gi muy dem ba ca raw doom ba mu mel ni ku koy ziyaare ak dellu si bi jaay man xaysuma saadaatu xarabaw samsuntu xaaribuha fi sawi axmaaru mi ngi tàmbali nag moom Serigne Touba nag di la jàngal kan mooy Serigne kan mooy yonent bi di la jàngal nag wuute gi nga xam ne dafa am ci Seydina Mouhamed ak yeneen yonent yi nee na ko yow sama borom li ma la ñaan lépp nag na nga ma ko may ci daraje yi ki nga xam ne nee na saa boo jëlee sang si di leen tegtale nag ñu mel ni nee na ñu mel ni ay weer nee na booba it dafa fekk ne ñoom ñëpp booba daa fekk ne booba nee na jant bi ci boppam it dafa fenkut ndax bu jant fëllee rek kenn waxatul weer ci leeraay nee na rasulillahi mboolem yorent yi fi jaar yëpp nee na mooy seen sang te bu fëllee si asamaan si rek seeni leer fayda ba tey it muy jàngale Seydina Mouhamed ci ay meloom ak ni mu gënee nee na wala boog moom yonent bi nee na mi ngi mel ni gaa yu baax yépp nag ci li bët mën a gis nee na dafa mel ni géej ni mu wëree mboolem teen yi ci àddina bi na mu leen wëree ba pare boole ko ëpp leen ndox nee na rasulillahi noonu la leen ëppee ay daraja ci yàlla ba tey mooy bayit bi weesu rek nee na weer wi am na leer gu nu mën a goo xam ne mënees na ci niitu di ci leerlu ko ci weer wi waaye nee na kuy wut awul ab leer di niitu ba jant fenk nee na ana nooy def nee na Seydina Mouhamed mooy jantub jant yi nee na dugub nee na am na ab guddaay boo xam ne nee na bu fekkee dangaa teg di ko xool bantub dugub bi gub bi nee na am na ab guddaay waaye nee na bu ñuy wax guddaay boobu nee na dafa fekk ne garabu goron dafaa nekkul nee na rasulullahi mooy seen garabu goron moo leen tiim ñoom ñépp waaye nee na teen day am na ndox mu neex nee na ab teen dina am ndox mu neex waaye nee na lu ndox mi neex nee na nañu xam ne ci géej rek la bàyyi ko te géej yi ëpp ndox nee na rasulullahi mooy géeju géej yi nee na teen yépp moo leen may ndox ba ñuy wal wala tujaari nada bi
nee na am na lu ñuy wax mësëy nee na mësëy nag mooy wis wisal rek tawu bis wisal nee na am nam ndox waaye nee na yemul ak waame nag ci ak sottiku te it nee na ab lay du yem ak mukk ab taw cim ndox nee na rasulillahi gaa ñi buñ dee lay di wicci wiccal nee na moom bu dikkee rek day suub benn def ko wax set nee na kookoy Seydina Mouhamed saakal malaasu lazi arjoo najaata bihi dunya wa uxra fa layti xawlahu jaarum. waaw kay léegi nag foofu tuuti rek ndax nee na moom sëriñ bi ci boppam it nee na xam nañ ne moom ku mësoon a bëgg a dem Màkka la moom Seydina Sëriñ Touba bëggoon dem siyaare ji Seydina Mouhamed waaye nee na bi nga xam ne yoonu géej gi dafa taxaw nee na it te amul ndigalu dem ci rasulullahi ndax yonent bi ci boppam it moo ni ko woon bis bu sa tànk tegoo ci suufus Màkka danaa xar sama bàmmeel bii daw ñëw song la yow Xaadimu Rasuul te bu boobaa loolu àddina fa la yem fa lay tukki nee na it loolu moo waral it mu toog nee na ba ca desit mooy dafa signé woon ak yàlla sunu borom ne ko ci kaw suuf nasaraan yii nga ma booleel ñuy sama noon lépp loo xam ne bëgg naa ko duñu ko mës a xam ba àddinay tukki duñ mës a xam sama bëgg-bëgg nee na bi nga xam ne it loolu jaayante na ko nag ba yoonu géej gi taxaw nee na it deful lu dul rek daal di nag xam ne am na lu gàllankooru ci loolu mu jaayante nag jëm ci yoonu géej gi waaye it sunu borom it ci boppam it ndax diggante boobu sax am na ñaari bayit yoo xam ne ci boobu jamono ngir bëgg gum bëggoon a dem ci yonent bi ndax ma nga wax naan xat xaaxani an mazaril maskanil minnani madinati munawwari daaril fardi wa sunnani di waxaat naan xat xaaxanil yawma xubbul ahli wal watani an darkil maali zawil anwaari wal fitani te xam ngeen ci sariya soo mënta dem aji ci sariya soo mënta dem aji ngir ay gàllankoor mën ngaa wut ku la ajali moo taxit sëriñ bi ci boobu jamono it wutoon na ñaar ñu ko demaloon màkk ci dundam ajali woon ko kun doon naar bu ñu doon wax Cheikh Abdul Wadud ak Cheikh Mahmoud Aflut ñu bokkoon ci bannu deymaan doonoon ay taalibeem ci dundam woowoon na ñooñu jox leen ñu demaloon ko ba màkka doxali ko ak ajam waaye bu ñu demee nag ci baatin bi Cheikh Ahmadou Bamba musta dañ bis bu yàlla sàkk mu aji ndax dafa wax ne rasaxta ni la xajja tayiban antal moxtadiru mahal jawaari wa zaruka fii ka yàllaawu nee na saa yi boo xam ne rek bëgg naa dem aji saa yi bu ma bëggee dem aji baa ma siyaare ji nee na sunu borom moo may indil kaaba gi ba ci sama kanam ci tayyu nee na ma daal di tawaaf aj ñu jël ko delloo ko kon kooku it xam ngeen ne rek ne su dee wàlluk aj màkka la kon musta dañ ci di aj ginnaaw bi lan la ko rasulullahi fayee mooy yonent bi gàddaay na léppam ñëw Tuubaa nag ne ko ñibbisil naa la ñu delluwaat ci raay bi waaye joxal ma beneen jàngkat foofu wa huwa allazi xëyxa jismi an ziyaarati lakinna lisaanihu lahu kalxal bi zawaaru bayit boobu lay dem wa huwa allazi xëyxa jismi an ziyaarati lakin lisaani lahu kalxal bi zawaaru mu ne yonent bi mooy ki nga xam ne nee na gàllankoor nañu ma sama yaram ci ma ziyaare ko waaye nee na sama làmmiñ ak sama xol nee na musul dañ nag ci di ko ziyaare ji saa su nekk mu ne yow Seydina Mouhamed man xaadimu rasuul mu ne ko dama laa amel ab bor boo xam ne boru tagg la nee na ngir jëmi yàlla rek nee na loolu ab bor la boo xam ne te nee na at mu nekk saa su nekk ak bis bu nekk nee na day gën a rafet rek di gën a neex rek mu ne yonent boobu mooy aji yeewu ji nga xam ne nee na gaa yu baax yépp def nañ ci moom ay way ak i wesar yu bari nee na di jéem a leeral nag bindam bu jekk ba ak jikkoom yu rafet ya walam
يجي من زاوي الإبلاغ والبلاغة بزاد وسهر مما خاز مخزار. nee na mbooleem ñi nga xam ne yàlla da leen a ubbil ci xam-xam ak ci jotal nee na taxul ju mën a indi ci way wala ci wesar nee na fukkeel yoo xam ne ci ay jikko ak i daraja nee na yonent bi da koo làq nee na ñoom ñooñu kenn mënul indi ci daraja yi yonent bi ñoom ñooñu ñëpp ñu ne ko ñooñu nag ñan la ma ngay jëlal dafay samp mu nee na mbooleem ñi nga xam ne yàlla da leen a may fasaaxatu lisaan nee na ñi nga xam ne yàlla may na leen làmmiñ wu ñaw nee na ñoom ñëpp nag ci tagg yonent bi waaye nee na ñoom ñëpp dañoo mel ni ñoom ñëpp dañooy ñëw tiim géej di ko tànk ak i kook waaye Serigne Touba nee na nañu xam ne géej nag moom ay kook mënu koo tànk ba mu jeex nee na ñoom ñooñu ñëpp am na ku ñuy wax Kaab ibnu Zuhayr nee na am na ku ñuy wax Xasan ibnu Saabit nee na am na ku ñuy wax Mouhamed al Buseyru nee na ñii ñuy ñëpp nee na ñoom ñëpp ñu yéemin lañu ci way yonent bi waaye it nee na seen way ya way yu fees dell la ak i leer ak i sekkere fa mablaxul xilmi fa mablaxul xilmi fii annahu basarun wa annahu dunahu aqlun wa afkaarun nee na ñoom ñëpp nag fi seen xam-xam yem ñoom ñooñu ñëpp gaa yooyu yëpp nee na fi seen xam-xam yem mooy yonent bi mbindeef la nee na ñoom ñëpp seen xam-xam yonent bi dañoo jàpp ne rek ne mbindeef la comme ñëpp waaye Serigne Touba nee na yonent bi mbindeef la waaye nee na mbindeef moo xam ne xel mënu koo takk di ko xalaat ak a root falaa taqiis sumna billahi bil fudala innal kawaakiba fi aasinin maarum nee na bu ngeen dee lim nag bu ngeen dem lim ñu baax ji Serigne Touba nee na boo dee fekkee ne da ngeen di lim ñu baax ñi nee na ngal la bokk bul ci boole doomi Abdullahi ji di Seydina Mouhamed ndax nee na biddiw yëpp feeñ nanu nag fàng ci asamaan si waaye nee na bi weer wi génnee mën na leen lil Moustapha xayri xalqillaahi manzilatun law jihat naxwaha kullal wara. nee na Seydina Mouhamed nag ñeel na ko moom yonent bii di Moustapha nga xam ne nee na yàllaa ko tànn def ko muy gën gi mbindeef nee na am na daraja joo xam ne buñ ko jubale woon ci mbindeef yi ñoom ñëpp nee na ñoom ñëppay gërëm ndax leer goo xam ne ak i darajaam nee na bët ak xel mënu ko taataan raamal waraa nay la falin musrin wal falu inda rasulillahi xaraaru takrir di kaatal dolliwaat ko ñaari raamal wara nay la falin musrin wal falu inda rasulillahi xaraaru nee na mbooleem gaa yu baax yi ak mbooleem mbindeef yi ñoom ñëpp nag nee na ñoom ñëpp nag dañoo sàkku daw dem wuti ngëneelul yàlla nee na ñoom ñëpp a dem di sàkku ci ngëneel waaye nee na ngëneel ci boppam it moo ñëw ba ci rasulullahi dëkk fa nag bàyyi boppam ci Seydina Mouhamed muy Mouhamadul Fadli inna rasula la sayfu yustanaaru bi muhannadun min suyuufillahi bataaru. nee na dëgg rasulullahi rek ci yàlla nee na jaasi la nee na jaasi la joo xam ne mënees ni ci di ci niitu di ci seetu nee na muy jaasi joo xam ne nee na it yàlla it sunu borom it mooy jaaseem ji nga xam ne ci lay jël li ci dagg-dagge lu mu bëgg a dagg-dagg li kulli min jumlati
للكل من جملة الأخيار مرتبة لكنما أحمد مختار nee na kenn ku nekk xam nga ni ci gaa yu baax yi nee na kenn ku nekk sam xel xam na ni nit ku baax ku ne tànneefu yàlla la nee na ku nekk it am na martaba waaye nee na yonent bii nag nga xam ne mooy Ahmadul Moxtaar di Seydina Mouhamed Serigne Touba nee na yàllaa ko tànnal boppam kon nag jërë ngeen jëf loolu nag moom laa doon def di gàmm ci rasulullahi ci xasida raay yi su beneenee ma àggale ko